mbokk ñuy teewlu ci KS TV Sénégal gannaaw bañ leen du yoo ñu ngi leen di wax ngeen dal ak jàmm ci seen xew-xew bésu tey bi di àjjuma fukki fan ak benn ci weeru mars atum 2022 ñu fas yéene ko doori nag ak coowal bachelier yi nga xamante ne orienté wuñ leen loolee tax sax ba ñu génn di artu ki nga xamante ne nag moom mooy njiitu réew bu Sénégal ngir nag mu andi safara ci seen i jafe-jafe yooyu xew-xew nag mu ngi am ñaari weer gannaaw ñi nga xamante ne ñoom ñooy élèves yi amalee li nga xamante ne moom mooy ay grève yi ci diwaanu Sénégal tey ji beneen jafe-jafe tegu nag ci ndodd ko nguuru Sénégal ñoom ndongo yooyu nee na nag dañu bëgg ñu daal di leen a orienté ci université yi nga xamante ne moo nekk fii ci diwaanu Sénégal loolee nag ci jamono boo xamante ne ñi ñu amandowal bac atum 2021 ñu ngi jàng te ñoom nag ba léegi kenn noppeegul ci seen i mbir ñu ngay woo ki nga xamante ne moo yor njàng mu kawe mi waaye tamit ñu ngay woo ki nga xamante ne moom mooy njiitu réew bu Sénégal ngir nag mu andi saafara ci seen i jafe-jafe ndaxte nag jàpp nañ ne baccalauréat la ñoom li nga xamante ne moom mooy bac la ñu am seen i naataango bac la ñu am te ba léegi nag ñoom ñu ngi toog jànguñu seen i naataango ñu ngi ci l'école yi nag ñu daal di ne naa wasaare ci université yi nga xamante ne moo nekk fii ci doonu Sénégal xew-xewu bésu tey bi ñu wax ab tiis bu dal ci ndodduk umma islamique fa nga xamante ne moom mooy ca diwaanu Medina Baye ki nga xamante ne nag moom mooy Seyda Fatoumata Bintou Aïdara daal di nay nag génn àdduna loolu nag mu ngi am ni ki démb fii ci diwaanu Ndakaaru la boobee soxna mujj noppaloo mu nekkoon nag soxna ki nga xamante ne moom mooy Serigne Ahmed Dame Niass nekkoon nag xalif fële ca diwaanu Medina Baye Seyda Fatoumata Bintou Aïdara mu nekkoon nag waajur bu jigéen bu ki nga xamante ne moom mooy Serigne As Niass nekkoon itam waajur bu jigéen bu Umu Souleymina Niass waaye tamit nekkoon waajuru jigéen ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Niass moom moomee nag la ñuy ñaanal yàlla mu daal di ko yërëm xari ko aljana woyofal suuf ci kaw waaye tamit ñu ngi jébbal suñu njaat umma islami bi yëpp waaye tamit rawatina njabootu ko Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass délégation générale bu ñeel wàllum entrepreneuriat rapide foofee nag ñu gën koo xam ci DER daal dinay nag am njiit bu bees gannaaw Pape Amadou Sarr nga xamante ne nag njiitu réew bu Sénégal di président Macky Sall moo tekki ndombal tànkam ci ay kaddu yoo xamante ne nag yëkkati na ko ca biti réew ni ki démb nag Macky Sall daal nay tabb ku yees ko xamante ne nag moo fas yéene jiite boobee bërëb mu nekk Mame Abi Seye moom moomee nag moo fa wutu ki nga xamante ne moom mooy Pape Amadou Sarr Mame Abi Seye moo nekkoon nag directrice générale bu fonds de financement et de la formation technique moom moomee nag jamono ji moo jiite kër gi nga xamante ne moom mooy DER te kenn tegu ko fa kuddul ki nga xamante ne moom mooy njiitu réew mi di président Macky Sall xew-xewu bés bi ñu daal di koy ndar képpe ci réewum Italie foofee nag benn doomu Sénégal bu doon wuyoo ci turu Ali Dia amoon lu toll ci ñeent fukki at ak juróom-ñett moo fa daal di nag wan li nga xamante ne moom mooy fukki bulet yu cocaïne ab drogue maanaam sinébar boo xamante ne nag moo ko mujj jural génnuk àdduna moom moomee nag ñu ngi ko fekk ci premier étage immeuble ba mu dëkkoon ci appartement boobee lañ ko fekk sa terrasse ba mu daal di nag génn àdduna foofee la ko police bu Italie daal di fekk nag mu tëdd dara ji daal di koy wër mbir mi nag mu ngi xew talaata ba li ñu génn fa nga xamante ne moom mooy ca Turin benn dëkk bu nekk ci réewum Italie ba ñu ko fekkee mu tëdd nag dañu gis ne li nga xamante ne moom mooy bopp ba dafa am ay gaañu-gaañu dara ji daal di koy wër waaye nag bu ñu sukkandikoo ci journal bi nga xamante ne moom mooy Les Échos bi joxe bi lee xibaar nee na nag bi lee wax fa jóge woon fa nga xamante ne moom mooy ca diwaanu Portugal ngir dëgmal Italie ci biiram boobee nag la dencoon bi lee drogue ci drogue boobee sax benn ovule moo ci daal di toj biir li nga xamante ne moom mooy estomac ba jural ko nag ay blessure li nga xamante ne nag moom mooy biir yaram ba noonu nag la daal di def daanu bu metti ci li nga xamante ne nag moom mooy terrassam loolee nag mujj ko jural ak génn àdduna ñuy xamal nag ni bile waay nga xamante ne nag mu ngi doon wuyoo ci turu Ali Dia amoon ñeent fukki at ak juróom-ñett dafa doon yëngatu ci li nga xamante ne moom mooy mbirum trafic de drogue kon nag ci réseau bu mag bu nekkee fële ci réewum Italie jërë ngeen def mbokk yi loolee nag moo fi yeesandi woon ci ay xibaar ci seen chaîne bi nga xamante ne moom mooy KS TV di sant di leen gërëm di leen wax nag bu leen fàtte abonné suñuy page ngeen nag bés li nga xamante ne moom mooy cloche de notification bi ngir jot bépp vidéo bu KS TV Sénégal dugal jërë ngeen jëf